Bonjour, asalaamaaleykum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm moi aussi man it maa ngi si jàmm daleen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie ñu leen demandé bu fekkee ne bi mooy première fois bi ngay dugg seen Like Mobile nga bës si bouton abonné bi daal di amee vidéo partage ko activer cloche de notification bi loolu dina tax vidéo wax na dugal nañ ko rek yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis tey astuce bi lan la mooy naka ngay def ba créer sa compte Samsung pour yéen ñi nga xam ne da ngeen utiliser téléphone Samsung naka ngay def ba créer sa compte Samsung comme compte iCloud. Voilà, c'est très simple bu ngeen xoolee bu ñu duggee suñu paramètre bu ñu xoolee suñu compte bi maa ngi defal comme Samsung voilà maam gis nañ compte Samsung bi mais amaguñ compte léegi naka lay def mooy dañ koy cliquer léegi bu ñu ko cliquer fii mooy tijjeeku léegi mu ngi lay wax mu ngi lay indi si kaw compte Samsung maanaam yow da la wax ni yow da nga bëgg a créer compte Samsung bu fekkoon ne da nga am compte ba pare da ngay duggal sa email wala nga duggal sa numéro de téléphone daal di duggal sa mot de passe compte bi nga xam ne moom nga amoon daal di ñëwaat bu fekkee ne yow da nga bëgg a utiliser da nga créé woon compte email ba pare nga bëgg a utiliser même compte email boobu noonu pour muy dox sa compte email da ngay dem fi mu la bindal se connecter avec Google se connecter avec Google léegi nag boo cliquer fi mu la bindal se connecter avec Google bu fekkee ne yow da nga am. léegi ñu wal leen ko mu ngi nii léegi bu fekkee ne yow compte bi nga xam ne email bi nga xam ne da nga ko créé woon moom nga bëgg a dugal automatiquement pour mu continuer si sa compte Samsung bi c'est très simple léegi boo cliquer sa compte bi léegi da lay laaj continuer après nga dugal sa mot de passe bi nga xam ne moom nga tijjee woon sa email léegi sa compte boobu noonu daal di mën a doxaat sa téléphone automatiquement léegi ñun dañoo bëgg a créer spécial suñu propre compte boo xam ne ñun ñoo ko créer si bopp léegi dañuy dem fi mu ñuy defal créer un compte. léegi boo defee créer un compte fii mooy tijjee mu defee la création de votre compte Samsung léegi nag day laaj ay conditions yu bari léegi nag pour ñu lire ko day jël temps léegi da ngay bës accepter voilà léegi bu ñu bësee accepter léegi fii mooy tijjee léegi première bi da lay demander pour nga def sa benn email yow maanaam yow da nga yor da lay laaj nga def sa benn email. léegi ñun nan lañ def mooy dañuy dugal suñu email bi nga xam ne moom lañ bëgg a créer suñu propre compte suñu propre compte Samsung léegi nañ def suñu email léegi ñu def suñu email léegi ñu def suñu email léegi nag bu ñu defee email ba pare léegi dañuy dem def mot de passe. léegi ñu dem dugal suñu mot de passe léegi léegi nag avant ñu dugal mot de passe bi dañ leen wax mot de passe bi naka lay composé woo maanaam li mu la wax mooy mot de passe bi day composé woo huit caractères maanaam day am symbole am lettre am ay chiffres voilà maam mot de passe bi noonu lay composé woo pour mu mën a jàll léegi dañuy def léegi ñu def suñu mot de passe maam day am lettre am symbole daal di am chiffre léegi def nañ suñu mot de passe ba pare léegi dañuy dem fi ñu bindal prénom léegi comme que def nañ suñu mot de passe ba pare léegi ñu dem si suuf fi mu ñu defal prénom léegi prénom bi mën nañ see def like ñun nag dañ leen jox exemple mais yow bu dee Moodu nga tudd wala Xaadim wala Ousmane yaay nga def sa tur si kaw sa sant nga def ko suuf mais ñun dañuy def like léegi mu laaj la date de naissance léegi nga dem def sa date de naissance fii nag date boo def baax na doon date boo xam ne rek voilà boo paree da nga ko mën a jàpp léegi ñun dañuy dem tànn benn date. dañuy dem tànn benn date ñun nag ñoo soit date bi yéen nag yéenay xool date bu leen neex mën ngeen ko def mais l'essentiel rek bu ngeen paree na ngeen mën a jàpp date bi léegi ñu dem def léegi ñu dem xool léegi mars avril mai juin juillet août septembre octobre décembre léegi ñu ngi si décembre 1999 léegi dañuy def le 14 décembre 1999 léegi date boobu lañu soxla léegi boo paree nag da ngay dem fi mu la bindal créer un compte léegi boo defee créer un compte léegi sa compte bi may commencé wu di créer wu mais përegul léegi da lay laaj nga def sa numéro de téléphone léegi am na fu ñu la bindal numéro de téléphone moom ngay def sa numéro de téléphone léegi ñu def suñu numéro de téléphone 78
198 19 10 léegi def nañ suñu numéro de téléphone ba pare léegi dañ def entrée wala envoyer léegi ñu bës envoyer léegi bu ñu bësee envoyer léegi dañuy laaj benn code maam ko numéro bi ñu koy tijjee dafa nekk si benn téléphone bi mais message bi envoyé guñ ko léegi boo toogee ay 5 minutes envoyé wu la ko am na fu mu la bindal vous n'avez pas reçu le code de vérification léegi da nga koy cliquer léegi boo cliquer foofu noonu automatiquement léegi dalay laaj ba xam yow jot nga message bi wala jotagoo ko mais bala nga ko def da ngay toog 5 minutes ba gisagoo ko léegi ñu xaar léegi bu ñu toogee 5 minutes gis ñu ko léegi ñu dem vous n'avez pas reçu le code de vérification léegi nañ koy cliquer toog nañ 5 minutes ñëwul léegi boo cliquer am na fi mu la bindal renvoyer le code boo cliquer renvoyer le code automatiquement da lay envoyer code bi maam da lay wax ne jotagoo ko léegi ñoom waa Google da lay envoyer code bi léegi envoyer nañu code bi léegi nan lay def mooy dañuy dugal code bi si suñu téléphone léegi ñu dugal code bi léegi code bi moo nekk nii 32 64 92 léegi dugal nañ ko ba pare léegi dañuy def confirmer léegi bu ñu defee confirmer rek automatiquement bu fekkee ne yow email bii nga xam ne moom ngay utiliser numéro bii nga xam ne moom ngay utiliser dafa nekk si téléphone bi automatiquement compte bi da ngay gis ne tijjeeku na ñun nag suñu compte tijjeeku na ba pare mais comme que numéro bi ñu koy tijjee dafa nekk suñu benn téléphone bi moo tax dañuy laaj ñu valider ko fële mais boo defee automatiquement voilà yéen a koy gisandoo léegi automatiquement suñu compte Samsung bi tijjeeku na léegi dem nañ valider ko ak suñu numéro de téléphone ba pare mais bu fekkee numéro bi ngay utiliser ma ngi sa téléphone bi automatiquement jëru ngay valider moom moo koy valider automatiquement comme ni nga ko tijjee voilà sama gars yi léegi loolu ma doon vidéo bi ñu leen jox rendez-vous di leen jox dig daje si beneen vidéo ak si beneen astuce ak like mobile n'oubliez pas de vous abonner merci.